أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm di massaw mboolem àdduna bi mboolem ab jullit fu mu nekk ci lii nga xam ne yàlla wàcc na ko fi muy mbas mi nga xam ne mi ngi lëmbe àdduna bi indi jaaxle indi njàqare indi ay fitna yu bare bari mu mel ka ne lu ci waay mën a wax mbas la moo xam ne sunu borom moo fi wàcce te sunu borom day du wàcc mukk balaa ci lu dul mooy yàlla yu të dëkk waaye it sunu borom du jeexal mukk balaa ci lu mu dul ay istighfar yu bari torox lu dellu sunu borom jéggulu tuub lu ci am solo mu mel ne mbas mi day lëbbee na àdduna bi andi na jaaxle andi na njàqare waaye lépp ci sunu borom la jóge ñu ñaan bu baax sunu borom mi nga xam ne moo ko fi wàcc yàlla na ko sunu borom jeexal ci barke Sëriñ Tuubaa te bu ko jeexalee yàlla na ko wuutale ay xéewal yu ñu ko fàtteloo ci barke Seexuna Seex Ahmadu Bamba waaye mu mel ne war na ci ñu def ci ab jàngat bu am solo ndax ku ne xam na ne saa yu sunu borom san wàcc lu mel nii ay mooy yu tëdd kër la moo ko daan waral te ku jàngate ni àdduna bi di doxe yaakaar naa lii wóoru laa jaaxal ndax ku ne xam na ne mooy gi bari na jaay doole gi bari na tappale yi bari na ñàkk yërmaande kaa ngi fi xeetu ñaawteef ko yaakaar mu ngi ci ko suus mu mel ne ñun jullit day waroon nañ ci am jàngat yu rëy ndax sunu borom bi mu wàcce feebar bii day xëy rek wàcce ko ci réew yi nga xam ne seen doole ci saayir dafa néew dafa xool ñi nga xam ne nee nañ ñooy le plus puissance du monde mu wàcce ko ci seen kaw loolu mu mel na sunu borom am na lu mu ci jubloo jàngale bëgg naa wane ne kenn mënut man rek maa mën kenn sañul man rek maa sañ man day jàpp naa ne bu ko wàcce woon ci réew yu ndawaan yi ñuy tuddee ñu gën a pauvre amaana bu boobaa sax impact bii mu am mën na ko bañ am mais le fait que mu wàcc ko ci réew yi nga xam ne jàpp ne ñoo ëpp doole mel na ne boppam la bëgg a wane foofu commencé ko Chine commencé ko jaar ci ay États-Unis d'Amérique Italie France Espagne dëkk yooyu yëpp mu wàcc ko ci ñoom nga xam ne bu fekkee ne alal dañ naan am nañ ci lu bëree bëri bu fekkee ne wàllu science dañ naan macha allah bu fekkee ne wàllu ay plateau médical yu baax dañ naan macha allah waaye ak loolu lépp day dafa mel na doon lajj ndax lu ëpp ñaari weer te ba nii kenn mënu laa wax ne feebar bi lii moo koy fekk maanaam feebar bi invisible la doon loo xam ne kenn ci ñoom si seen laboratoire yooyu seen xam-xam yu bari yooyu ñu tuddoo naan science kenn ci ñoom ku ci mën a teg bët amul kon sunu borom rek mooy sunu borom bi mu doxantoo ba egsi ci sunu réew mi nga xam ne mooy Sénégal te ñun day ñuy ay jullit leçon bu nu waroon a njëkk a tiire mooy que ne lii day fa mu commencé am na doole te daanuñu ko kon bu doxantee ba egsi fii dëgg la de bokk nañ ci genn kuréel gu naan OMS loolu yooyu ñu dugle ci wàllu science ne naan raxasu ne naan takk ay masque ne naan laal ay zel dëgg la de wares na koo jëfandikoo waaye waroon nañ ci jiital day ci ne nañ tuub bu sell ci ne nañ ñaan te loolu dara gënu ci woon a jekku dara gënu ci woon a gaaw jàkk yi nga xam ne dañ koo tëj ñu bañ koo tëj ndax kuy dellu sunu borom day ci jàkka nga koy fekk wala xol bu rafet wala kaxbat rasul ndax ñetti pàkk yi rek la sunu borom ne bu doon wàcc kaw suuf foofu lay wàcc kon jàkka yi moom moo waroon a doon dernière solution ndax kaar yaa ngi daw ñu ne kaar bu doon jël 24 léegi 12 ngay jël kaar bu doon jël 30 léegi 15 ngay jël kaar bu doon jël 60 léegi 30 ngay jël ana lan moo tee mesures yooyu nga xam ne jël nañ ko ci kaar yi jël ko ci barabu liggéeyukaay yi ñu jël ko ci jàkka ji ndax jàkka ji moom ku ne xam na ne kenn xëyul suba
6 heures dem fa julli fajar toog fa ba 8 heures ci ngoon nga julli gee dooru ñibbi déedéet da ngay dem julli ñibbi demaat julli ñibbi la nga fay def lu mu yàgg ay 15 minutes 20 minutes du ko mat kon kay foofu yow mën a organiser nan ne jàkka ji 100 personnes loon jël ci jamono yii nga xam ne feebar daf fee wàcc ñuy ragal wàllante ñuy ragal mbooloo mu dajaw wala nangam jàkka ji 100 personnes loon jël na jël 50 personnes wala na jël 25 personnes ñu julli ñaan toroxlu dellu suñu borom ñun day am nañ chance boo xam ne dafa mel ne doon koo bëgg a raté mooy yàlla may nañu ay nit ñu baax ñoo xam ne day liggéey nañ ba am ngërëmul seen borom te kenn génnewu leen réew mi ña nga ca biir réew mi te damay duglu Serigne Samba day rahmatullahi alayhi muy wax ne am na ci jaam ñi ñoo xam ne day bu ne woon suñu borom bu saa taxaw saa du taxaw am na ci jaam ñi ñoo xam ne day bu ne woon suñu borom baalal iblis ak li mooy mi di rëy mu baal iblis ma jàpp ne jaam ñooñu day man de bu ma ko doon warloo Sénégal laay dem te du ma génn Touba du ma génn Tivaouane du ma génn Léona Niassène du ma génn ëttub Laayeen ila axiri kon sens boobu de waroon na ko exploiter surtout bi nga xamee ne jafe-jafe dox na ba dam ñu waroon nañoo dellu ci loolu mu mel ne nag dañoo topp copier-coller bi ay confinement ay couvre-feu ay nan tëj yenn barab bi marché ba de la fay dajee li commencé 8 heures ba 8 heures ci guddi ku doon tàqali ko buñ xëyee suba 8 heures la ñuy dajale ba 8 heures ci guddi ñu door a tàqali ko jumaa ja de loolu dafa am jumaa ja de buñ fa dajee waxtu buñ joxee waxtu wi ku ne da ngay dellu sa yitte ki day dellu place am ki dellu këram kon mu mel ne tëj jumaa yi moom moo waroon a doon solution bu mujj ci mbir mi kon bu ko defee man gën a toroxlu man gën a dellu suñu borom nan ko gën a ñaan nan ko gën a wan ne yow de yaa am kàttan ñun day ay jaam yu néew kàttan la nan ko gën a wan ne yow rek yaa xam ñun da xamuñu dara nan ko gën a wan ne yow de yaa sañ ñun sañ ñu dara ay jaam la ñu xeebu ñu ñàkk kàttan ñu ñàkk xam-xam ñu doye di bu ko defee suñu borom jéggal ñu ci yërmandeem jooju ñu ngi ñaan suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew te feebar bi fi gën faa lëmbe yàlla na leen suñu borom musal yàlla na doon lu ñuy dégg rek ndax ñoom day njaboot rek leen bàyyi ci àll bi yàlla leen suñu borom gën a musal ñi nga xam ne ñu ngi biir Sénégal tamit fu mu fa àggut yàlla bu ko fa suñu borom àggale fu mu fa àgg yàlla na ko suñu borom gaaw a jële di ñaanal bu baax sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké moom day sagub lislaam la de moom day mi ngi ñaan waxtu ne moom day mi ngi teg nit ñi ci aw yoon waxtu ne waaye yàlla na ko suñu borom gën a yàggal suñu borom gën koo wéral ci barke Cheikh Ahmadou Bamba ak mboolem kilifa diine gu nekk ci réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu